Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, une si longue lettre. Partie 2. Elle nous relate les circonstances de l'enterrement de Modou Fall. Modou Fall est bien mort. Modou Fall dëgg-dëgg bàyyeekoo na fi. Aysatu gaañu na. En atteste firndeel na ko dëggal na ko le défilé ininterrompu dem ak dikk bi nga xam ne dakkul doom ci ay góor et de femmes ak i jigéen qui ont appris ñoo xam ne yëgee nañ ne les cris ci ay jooy les cris ay yuuxu et pleurs ak i jooy ki mantour yi nga xam ne wër na ma yëgee nañ xew-xew bi ci foofu. Cette situation jamono boobu fi mu toll noonu d'extrême tension toll na fu kawe ci tolluwaay aiguise ma souffrance. Cette situation d'extrême tension aiguise ma souffrance ci tolluwaay bu métti bu kawe boobu mi ngi gën a daas sama métit mi ngi gën a daas sama naqar et persiste ma ngay wéy jusqu'au lendemain ba ca ëllëg sa jour de l'enterrement ca bésu denc ba. Quel fleuve grouillant naka mbooloo mu bari ci raj-rajloo d'être humain ci ay nit ak ru yu bàyyeekoo de toutes les régions ci gox yépp du pays ci dëkk bi ci réew mi ñu bàyyeekoo ci gox yu ne ci réew mi où la rajo a porté la nouvelle foo xam ne rajo bi yóbbu na fa xibaar bi. Des femmes s'affairent jigéen ñi ñi ngi ci ay mbir ñi ngi ci ay yëngu-yëngu proches parentes ay mbokk yu jege elles doivent emporter dañoo war a yóbbu à l'hôpital ca hôpital ba pour la toilette mortuaire ci sang néew bi encens dañoo war a yóbbu encens cuuraay eau de cologne la cologne mooy eau de cologne coton ak wétine sont soigneusement mis dans un panier neuf def nañ ko ci anam bu farlu ci ab panier bu yees. Les 7 mètres de percale blanche ak juróom-ñaari mètre yu percale yu weex seul vêtement autorisé à un mort musulman muy benn yére bi nga xam ne moom lañ maye ci ab néew bu jullit. Le zamzam eau miraculeuse di ndox mu am kiimaan venu des lieux saints bàyyeekoo ca bërëb yu tedd ya de l'islam bërëb yu tedd yu l'islam ya pieusement conservé yoo xam ne dañ koy denc ci anam bu farlu ci anam bu ànd ak diine dañ koy denc dans chaque famille ci famille bu ne. Eau miraculeuse boobu nga xam daa bàyyeekoo ci bërëb yu sellu l'islam yi dañ koy denc ci anam yu gën a sell ci famille bu ne n'est pas oublié kenn fàttewu ko. On choisit dañoo taamu des pagnes ay sër riches yu am maanaa et sombre te lëndëm pour recouvrir pour ñu muur ci muudu dañoo taamu ay yére yu am maanaa te ñuul ñu muur ci muudu. Le dos calé par des coussins sama ginnaaw bi ñu wéer ko ci ay njeganaay ci ay yu nooy les jambes tendues sama tànk yi ma tàllalu je suis les allées et venues may topp dem yeeg dikk yi. La tête recouverte d'un pagne noir sama bopp ñu muuree ko ak sër bu ñuul. En face de moi ci sama kanam un vent neuf ab layu bu yees acheté pour la circonstance ñu jënd ko ndax xew-xew bi. Reçoit les premières aumônes muy jot sigil ndigaale yu njëkk yi. La présence à mes côtés de ma co-épouse m'énerve teewaayu ci sama wet sama wujju bi mi ngi may sonal mi ngi may mettital. On l'a installé dañ koo indi chez moi ci sama kër selon la coutume comme ni ko aada bëggee pour les funérailles ndax jamonoy dëj bi. Chaque heure qui passe heure bu dem bu ne creuse ses joues mi ngi xóotal ay lexem plus profondément ca nam gën a xóotee. Cerne davantage di gën a xóotal saa su ne ses yeux ay bëtam des yeux immenses ay bët yu yaatu et beau te rafet qui se ferme di tëju et s'ouvre di ubbeeku sur leur secret ànd ak ay yu mu nëbb ay nëbbam. Des regrets mën naa am mu doon ay réccu peut-être mën naa am mu doon ko des regrets peut-être mën naa doon mu doon ay réccu. Au temps du rire ci jamonoy reetaan et de l'insouciance ak ñàkk bañ a bàyyi xel
au temps de l'amour ci jamonoy mbëggeel la tristesse ploie cet enfant naqar mi ngi lem gone gii mi ngi koy bank métit mi ngi bank gone gi. Pendant que les hommes dans une longue file hétéroclite jamono ji nga xam ne nit ñi ñoo ngi ci ab sàppe bu wuute ñoom hétéroclite mooy ñu wuute de voiture officielle ci oto yu ñuy bokkoo ou particulier wala oto boo xam ne kenn koy moom des cars rapides ak ay cars rapides de camionnette ak camion yu ndaw et vélo Solex ak lu mel ni Jakarta conduisent ña nga yóbbu muudu à sa dernière demeure ci këram gu mujj. On parlera longtemps du monde qui suivit le cortège funèbre danañ wax ci lu yàgg ci nit ñi nga xam ne topp nañ nit ñi gàddu néew bi. Nos belles sœurs suñu njëkk yi nous décoiffent ñu ñuy firi. Nous sommes installés ñi ñu teg maa koy épouse sama wujju wi et moi ak man su une tente occasionnelle ci ab mbaar moo xam ne wala ci ab tente boo xam ne waajaluñu ko woon fait ñi ngi ko defaree d'un pagne tendu ci ab sërbul tàll au-dessus de nos têtes mu tiim ñu suñ kaw bopp yi. Pendant que nos belles sœurs œuvrent jamono yi nga xam ne suñu njëkk yi ñi ngi liggéey les femmes présentes jigéen ña nga teew woon prévenu ñu ngi leen di xibaare ñu ngi leen di yëgal de l'opération ci xew-xew bi nga xam ne moom la ñu war a def s'élève ñu daal di jug et jette sur la toiture ñu sànni ci sër bi ñu sànni ci sur la toiture mouvante ci sër bi nga xam ne mu ngi yëngu des piécettes ay weccet yu ndaw a ndaw pour conjurer pour dàq le mauvais sort dogal bu doy waar bi. C'est le moment redouté de toute sénégalaise mooy jamono bi mu gën a tiit moom jigéenu sénégalaise bi mooy jamono bi nga xam ne moo ko gën a tiital celui en vue duquel ci boo xam ne mi ngi ci moom ku jigéen ki dana nekk elle sacrifie di jaayante di joxe c'est bien ay amam en cadeau comme ay neexal à sa belle famille ci wàllu gorom yi ñi nga xam ne ñoo bokk ak jëkkëram et ou ci jamono boobu jamono ci foofu noonu puis encore li ci gën a doy waar li ci dolleekuwaat outre les biens rax ci dolli ay njariñam ay biens ay amam elle s'ampute day ñàkk day joxe day bàyyi de sa personnalité maanaam de sa dignité ak ngoram lépp da koy jaay da koy bàyyi da koy nangoo ñàkk devenant une chose daal di mujjee nekk am mbir moo xam ne au service de l'homme nekk di jariñ ki nga xam ne góor gi nga xam ne kii l'épouse moo ko takk daal di nekk ci ay ndigalam nekk ci di ko tarbiyewu di tarbiyewu ku góor ki nga xam ne moo ko takk du grand-père ca maam bu góor ba de la grand-mère ca maam bu jigéen ba du père ca baay ba de la mère ca yaay ja du frère ca magam ak ay rakkam moom ku borom kër gi de la sœur ak rakkam yi jigéen ak magam yi jigéen de l'oncle ak nijaaya ak rakki papa ya de la tante ak bàjjane ak tante ya des cousins ak doomi nijaay ak doomi bàjjane des cousines ak doomi bàjjane ak doomi nijaay yi nekk jigéen des amis de cet homme ak xaritu ku góor kooku nga xam ne moo ko takk. Sa conduite est conditionnée kon ay doxalinam day am ci fuñ ko wéer day am ci nuñ koy jàppee. Une belle sœur ne touche pas la tête d'une épouse ab njëkke du laal bopp soxna si nga xam ne qui a été avare dafa nayoon infidèle wala yemutoon ou inhospitalière wala mënutoon gan yaatuwutoon ku mel noonu soxna su mel noonu njëkke yi duñ laal boppam dafa nay wala yemutoon ci borom këram wala dafa ñàkkoona amuk yaatu boobaa duñ yem ci luñ laal boppam. ñun nous avons été méritantes ñun de moom yeyoo woon nañ ko ñun et c'est le cœur de nos louanges chanté à tue-tête mbooloo mi àndandoo nañ di wax sunuy jaloore di ko yëkkate ca kaw notre patience à toute épreuve sunu muñ ci bépp jafe-jafe la largesse de notre cœur sunu yaatu xol la fréquence de nos cadeaux suñu teewaayu sunuy may trouve leur justification yépp mi ngi wane sunu seenu tegtal mi ngi wane sunu loolu di ko dëggal sunu firnde et les récompenses en ce jour ak liñ ko war a fayee ca bis boobu te lan ñu war a delloo ca bis boobu. Nos belles sœurs sunu njëkk yi
traite avec la même égalité ñoo ngi jéem a yamale 30 fanweeri at et 5 ans ak juróomi at de vie conjugale ci ab néegu sëy ñoom sama njëkk yi ñi ngi jéem a def seen kem kàttan ba yamale fanweeri at yi nga xam ne moom laa dund man ak sama wujju yi nga xam ne moom juróomi at rek la nekk ci néegu sëy elle célèbre ña ngay feete ña ngay ànd ak mbégte avec la même aisance te amuñu ci benn jafe-jafe et les mêmes mots ci kàddu ya ñuy joxe ñooy yam 12 fukki at ak wala boog fukk ak ñaar yoo xam ne am nga ko njaboot ay doom et 3 maternité ak ñetti koo xam ne ñetti doom la am ñu bëgg koo yamale j'enregistre maa ngi wattu yooyu yëpp course ci njàqare cette volonté ci seen bëgg-bëgg boobu de nivellement ci yamale kii réjouit nga xam ne mi ngi bégal la nouvelle belle-mère de Moodu muy goro yu yeesu Moodu yi nga xam ne mooy sama mbokki wujju wi après être lavé les mains dans l'eau d'une bassine placée à l'entrée de la maison ginnaaw bu ñu raxasee seeni loxo ci paan ndox moo xam ne ci paan bu ñu tegoon ci buntu kër bi les hommes revenus du cimetière nit ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci sëg ya défile ña ngay baagante devant la famille groupée ci mbokk yi nga xam dañoo dajaloo autour de nous ci sama wet suñu wet les veuves ñun jëtu yi ils présentent leurs condoléances ñoo ngi feeñal seeni sigil ndigaale ponctué de louange di ko feddaleek ak ay jaloore ak ay sant à l'adresse du disparu jëmale ko ci ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo Moodu ami des jeunes et des vieux Moodu de xaritu gone yi la ak mag ñi Moodu cœur de lion Moodu borom xolu gaynde bi défenseur de l'opprimé daan na taxaw way tooñ yi way tooñ ku mu fekk ñu tooñ ko daan na ko taxaw ku ñu noot daan na ko jañal daan na ko dimbali ku ñu jañal ku ñu noot rek daan na ko taxaw Moodu aussi à l'aise dans un costume que dans un caftan Moodu moom daa nekkoon ci da koo jàppoon mu costume da koo jàppoon comme ni nga xam ne noonu la ko kaftan jàppee woon Moodu bon frère mag ju baax la bon mari jëkkër ju baax la bon musulman waaye jullit bu baax la woon que Dieu lui pardonne yàlla na ko yàlla yërëm qu'il regrette son séjour terrestre yàlla na réccu li mu nekkoon ci suuf toogaayam ci suuf si face à sa félicité céleste ca ay bànnee xam yami fekk kaw asamaan que la terre lui soit légère yàlla na suuf oyof ci moom ils sont là ñi ngi nii compagnons de jeu ay àndandoo ay fo de son enfance ci angoneem autour du ballon rond ca di wëndeelu ca ballon de football ya ou à la chasse aux oiseaux ak wala ñu doon rëbbi ay picc avec les lance-pierres ànd ak ay lance-pierres ils sont là ñi ngi nii ba tey compagnons d'études ay àndandoom ba muy jàng ils sont là ñi ngi nii ba tey compagnons de lutte syndicale ñu doon àndal doon politique les sigil ndigaale yi se succèdent ñi ngi toftalante ñu ngi toppante poignant ñu am maanaa lool dëgër lool tandis que des mains expertes jamono ji nga xam ne ay loxo yu xereñe distribué à l'assistance ñi ngi séddale ay loxo yu xereñe ñi ngi séddale mbooloo mi biscuit bonbon ak ay tàngal cola ak gros judicieusement mêlé yoo xam ne dañ koo jaxase ci anam bu farlu ci anam bu jaar yoon première offrande mu nekk sarax yu njëkk vers les cieux jëm ci asamaan ya pour le repos de l'âme du disparu ci noppalu bakkan bi fi bàyyeekoo muy Moodu Fall foofu la partie de jeexee